ata bo ha ilu meka aleran la manu ne tiossane ko su to men ha yam nu nga nga ke digi rek nu ande kaga tiossane deti pirke det yo nu ande champion fa makten xewdu xena la tamsir dof he he mbir lay simna wa ko roy me dag nañu ziar nam gol la ni dudu ndjay ka ma frel yi mi beram telendi koy ah kon ancien gloire ancien gloire refum kon ay taura di omas wa gano tamsir o xey xewit na ref to ko res gano te o refay no bi to ko res xarin wa gamu le fop ka na mi ref keto besne xaye yit imbagre ñu ko mbete o dalo kin kay jigona edu wasa ñu na rek kala jamburu janka keto mutale na koy mom il faut ñu janke ñeug na yo keto besne ay kay mboru ñu mbete o lo ka fiya koy subtano xal ñal tel kay ñeug na yo wa salam bi para pour imam bu ko tam ko nu ma fi wa bo ni ka wa nga refit bo ni jige problème ni mom jaay si même to jige ma ci ba ci jaay ñama wa ga mbir tim na xaw mais dag na ziar nam gon le sambassar sambassar aha ah sar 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 on ne bes taw de bes ma ga ziar aw dag na ziar fe ni mi may mam ke na leran leran ko le aha xay sa bang meke na bes ma be na tamsir aha mo rande an hommage ken xa xar yo goten parce que tamsir kay def fotena le rande fraté bandong da tam si nga anete fi avayin o fete dol na ko yi obi to ko rezo da tam si romance da seref ke taw le han imbe galin haye parce que tam si da beran jom ne imbu da noté non diko tam aussi da kay ndita entraînement te garami rayna fi avayin ku ga ona to wak amo fa dama ko mo tam aussi ke taw haye kam ina may bo haye ile han imbe galida tam sir ga ga taw ingari meke haye pour mbine imbe gal tam sir hanne aha kon est ce que ko xona lambake yi me xema avril mam nu dara pou mu mais pousser bo raw gadu pousser bo raw aha jaga da dino mo aha ara ngay ko ani boutique ma nga isha Allah para pro ma firo fo aha jege problème para nga ata ko imal ko ata ansé gouvernement ken ando ka nen nga nen waaw la manou ne tam soupen xewdu waaw yalla leral yalla jilor fo kay widuna o leng présenter ga tirano ko fi nya jone ke way wa Wow! Tiossane fa yone gene leran koly am direct sur bam tou waaw indalay de ba